Tidiane gis nga démb li nga xam te ne xew na ci entre Balla Gaye 2 ak Tapha Tine combat bi ñëpp lañ doon coow Modou Lo Tapha Tine ñu jékki-jékki gis par la surprise ñu gis Balla Gaye 2 ak Tapha Tine taxaw combat boobu yaa ngi ko doon sori wala. non mënut a ñàkk. waaw ba Tapha comme dañ ko lebaloon bor. foofu mu xam Balla Gaye moo lebal bor koy foofu mu fay. comme dafa bëreewoon nag Tapha daan ko. Tapha fi actuellement mi ngi si dynamique bu doy waar. kii ko daan ñaari yoon Tapha daan ko. kon laa moo leen boole dañuy bëri. te pour mu confirmer Tapha il faut mu confirmer moom mooy dafa war a daan Balla Gaye waaw pour mën a confirmer. waaw pour mën a confirmer ne moom carrément actuellement fi mu nekkoon jugi na fa. fi mu nekkoon jugi na fa. te xam naa ne Balla Gaye tam du nangu loolu. parce que actuellement defar Balla Gaye ma gis nii état de forme mu ngi koy andi de. waaw bu baax. waaw. mais tey Balla Gaye 2 jóge ci défaite digganteem ak Boy Niang le 1er janvier 2023 perte ko ak Balla Gaye 2 dayoo bi am ci làmb ak coow li nga xam te ne bii làmb am na ko ci biir làmb perte combat boobu Tapha Tine ñu gis 3 sorties mi mu yëpp da cee am ndam daan Boy Niang daan ki nga xamante ne bii mooy Eumeu Sène daan Bombardier tour na ñëw jël Balla Gaye 2 ndax moment bi ko Balla Gaye jëlee est-ce que baax na wala. waaw non xam nga làmb moom ba doxewul sax noonu fi mu doxee moom mooy tey jii nii gis na ne tey jii nii saa yi am na dynamique de victoire tey jii li mu mën moom mooy jël buzz Tapha Tine il faut mu daan ko. il faut mu daan ko kon nag loolu tax moo tax ñoom ñaar seen combat nekkul combat buy yomb te xam naa ne Tapha dafay bëgg a confirmer Balla Gaye day bëgg a nekkaat fa mu nekkoon te pour mu nekkaat fa mu nekkoon il faut mu daan kii nii. ñu dégg Tapha Tine ni ko sama yoon doo ma ko yàqal da nga ciy bokk rek ndax dama nekk samay savouré nekk sama dynamique kon yow nga ñëw bokk ci dama lay faxas jàll. waaw xam nga loolu nag signature contrat la signature contrat moom mooy loolu waaw signature contrat moom mooy loolu xam naa ne daal comme combat bi des na ay daanaka ay weer pour ñu wax ci day xaw a doy waar trop waaw parce que doo xam seen état de forme te waaye nag comme combat bi taxoon te ku nekk commencé naa ñaax sa morom waaw Balla Gaye moom Tapha Tine bu ko waxee loolu noonu am na fu mu ko teg. am na fu mu ko teg fi mu ko teg nag foofu la ñu war a xoox mooy lan ci côté Balla Gaye waaw mais Balla Gaye moom lan la ko wax moom parce que ma dégg am na. nee na ko xam naa la dama la xam ndax bëri nañ du benn yoon di ñaari yoon daan naa la mbapat tànk bi ma njëkkee jàngee mbon muy pied droit yow laa ci njëkk a daan ñu ñëw arène ma duma la daan la 3e fois fi ma jëlee baax. waaw loolu tax may la li Tapha li Balla Gaye wax xam nga Balla Gaye booy seet mbër mënatu ko minimiser. fu mbër di toll rek maanaam fi mu toll jël roi des arènes fi mu toll maanaam bëre bañ bëri maanaam seen mbapat bi ñu bëre sax Assane Diouf man fekk naa ko. fekk nga ko. Mali yaa doon wër te yow Tidiane kii laa doon wër ku fekkee Balla Gaye 2 ak Tapha Tine seen mbapat. fekk na ma fa. mais lamb ji la ñu si mën a leeral. lamb ji mën nañ ci leeral lu tuuti rek. parce que xam naa ne bi ko Balla Gaye di mboot si biir boobu ñu ngi si biir nit ñi waaw. kon Balla Gaye moo ko daan. waaw ci biir loolu lañ mën a wax parce que tey jii bu nekk entamé action. mais Tapha Tine nee na moo daan Balla Gaye comme ni Bombardier daane woon Balla Gaye arène nationale noonu la daane Balla Gaye keroog Assane Diouf. non xam nga ñoom ñaar est-ce que bëri nañ bëri yoon ba pat te Assane Diouf parce que Assane Diouf ñun dañu fa doon bëre mais bu ñu doon bëre fii nii da ngay dem te chaque samedi la woon da ngay dem samedi bi mooy loolu noonu. kon yow combat ba fekkoon ko. waaw am na boo ci fekkee boo xam te ne moom boobu moom Balla Gaye da koy mbot mais bi mu koy mbot boobu mi ngi ci saako yi. commencé na ci biir nit ñi sax. ci biir commencé ci biir la commencé génne ci jeexee ci biir. kan la arbitre yëkkati woon loxo. non boobu moom Balla Gaye lañ joxoon victoire waaw. mais léegi tey gis nga rek comme ci ñaari état wu mbëri mooy 3 combats yi nga xam te ne bi Tapha Tine mujj na ko bëre ak état bi nga xam te ne bi indi na ko ak léegi mental bi nga xam te ne bi yor na ko ci biir làmb ndax bu ñëwee ci diggante mu Balla Gaye 2 dina yomb. xam nga staffu Tapha Tine dafa changé. bokkut bi mu bëri Balla Gaye bi mu staff Tapha Tine bi mu bëri woon 2013 bokkut ak Balla Gaye bokkut ak kii Tapha Tine bi de loolu il faut mu sóoraale ko. boobu staff bi desoon na. expérience bi desoon na mais actuellement da ngay gis ne Tapha dafa mot ci lépp fi mu ne nii. dafa motif carrément maanaam moo ne daal fi mu ne nii fu gaay taxaw dama fay taxaw te li ma moom dama koy jël te lim mu moom pour mu jël ko il faut mu daan daalinkoor gi te daalinkoor gi mooy Balla Gaye waaw. mais ndax Balla Gaye 2 nekk en top liggéey ba yaram bi di briller affronté ak Tapha Tine ndax combat boobu dina yomb si Tapha Tine. non du yomb de combat ku la day yomb day nax ku loo ko wax da lay nax waaw parce que Balla Gaye ku ko xam ku ne xam ne moom laa moom du mat ay minutes moom du yàggal supporter ku xam dëgg ak Balla Gaye ak Tapha Tine mi ma xam non
làmb jooju moom làmb jooju ku la leen day yomb day nax lay nax. tey boo xoolee digganteem ak Eumeu Sène moom Tapha Tine ñëpp dañu sóoroon ni kat bu ñu demee ci wàllum bëre Tapha Tine da koy daan wala boog Eumeu Sène da koy daan Tapha Tine avantage am mooy xeex mais ñu gis Eumeu Sène moo xeex ak Tapha Tine mais Tapha Tine moo jàpp contact bëre daan. waaw Tapha Tine sax contact bi da ko yéex a def parce que làmb jooju bu ko waroon yeb da ko waroon yeb mu bëri yeeg Eumeu Sène waaw parce que diggante ndaama ak njool la diggante ndaama ak njool avantage bi si njool mi am moom mooy distance xeex ndaamali waaw ndaamali comme waa rapproché te Eumeu Sène teel la ko xam moo tax loxo bi daa jug rek da ab daa génn seen diggante mu taq si mu wéeru si droite bi ci gauche bi waaw moo tax du duggee si gardam Tapha pour mu xeex day jafe waaw trop sax combat bu métti mais nag li ko ci gën a génnee moom mooy dernier mois bi mu demee maanaam bi mu trëfee ba jugaat noonu épercule yi mu jot a jox Eumeu moom moo tax Eumeu Sène ñàkk làmb ji waaw parce que boobu bi muy jël coup bi boobu fekk na moom mi ngi ci kaw waaye bi mu ko dóoree bi mu koy song boobu nekk fa il faut mu am beneen temps 30 secondes yoo xam te ne day mën a ñëwaat comme li dal kii nii Boy Niang ci Modou Lo bi muy jëli Modou Lo boobu jël na épercule ak crochet da waroon replier ba dellu suy mais dafa enchaîner pour jëli ko moo tax gisoo Modou daal laal mu rëpp dafa nekk normal waaw. léegi tey Balla Gaye 2 day teg pied gauche Tapha Tine teg pied gauche tey ñoom ñaar bu ñu demoon ci xeex kuy avantage wu. non ñoom ñaar ñoo yem ci xeex c'est que xam nga seen xeex li tax muy gën a doy waar ki gën a avantage moom mooy ki nga xam ne xeex normal xeex garde normal ak xeex normal bi moom mooy Tapha Tine da koy def bu nekkee Balla Gaye xeexu mbedd lay def te xam nga daanaka xeexu mbedd si làmb day jaxase ki nga xam ne day xeexu normal léegi nag li mu mën moom mooy bu ko gaa yi gëddee ak ay rafal mu repiler di ko jam ay crochet di ko jam léegi coup yooyu muy def Balla di war a jël ko ñaar ñett moom mooy freiner Balla su ko defee moom après day contre attaque armée gauche droite am bu dalee rek moom buntu na feeñ waaye day gis ne tey jii bu ar bi génnee seen diggante mu riposé taxaw bu Balla Gaye sëggee siggi bu tëbee day yem si moom day yegg si moom léegi moom moo tax Balla Gaye ku ne xam na ne bu ar bi silee seen diggante moom bu sëggee siggi rek laale suuf ñëw rek bu àndee raxal day yegg muy def tey daa mel ni moo jeexal ay combat am de. waaw parce que moom saa yu déclenché moom ñëwul pour xeex de dalay woo si xeex bi boo ko wuyoo si xeex mu jóg yow bëri yow waaw noonu lay bëree moom loolu lay bëree waaw. mais tey combat bi jàpp nga ne dina am changement wala boog différence par rapport ak bu njëkk ba parce que bay passé ñu gis Balla Gaye toog ci kawam xeex ak moom Tapha Tine fayewul Balla jàppoo da koy daal. non gëwuma ko ndool bii passé nii non du am du moom yaakaaruma ko bokk xam nga làmb moom da ngay wax te ni ngay analyser dafa doy waar des fois nga wax lii nii ñu interpréter ko parce que damay analyser des fois nga dégg kuy wax ne non gi dama far du far parce que xamuñu man sama équipe waa équipe laa faral man lamsaar laa faraluma ak benn mbër foofu noonu samay nawle lañ làmb moo ñu boole ay sportif lañ ko moom waaye nag ku nekk li nga gis ngay wax gis nañ ne Balla Gaye ba du génnee seen diggante mook Tapha Tine bu ñu léewtoo 30 secondes Balla Gaye day miime laal suuf woo ko si rafaal déclenche si koom ndax bu kii nii Tapha Tine day riposte xeex ak moom waaw kenn xamu ko waaye mun na def recul tuuti xeex ak moom ay gauche droite mbaa mu fay jóole mu fay ak moom mbaa mu sax song ko loolu yëpp mën na caa ne waaw loolu problème bi. mais tey combat bi tey ci kan la gën a diisee. non diis bi moom si Balla Gaye la gën a nekk ndax taxawaayu Balla Gaye actuellement nii baaxut. waaw taxawaayu Balla Gaye moo joxe revanche après toog si tegale si ñaar defet waaw kon lu lay wone ko tey ji moom moo taxawaayam baaxut actuellement nii mais bu nekkee ki gën a aisé wu moom mooy Tapha. moo gën a aisé wu te tey Tapha ñu ne ko pour mu dem ci titre roi des arènes faa mu daan Balla Gaye 2 mais combat bi su ko perte te Balla Gaye daa koy daanoon bu njëkk ba ndax tamit du xaw a diis ci carrière loolu ki yor titre bi rek lay neex mu bëre waaje parce que bu ñu ni mënoon naa daanu si Balla Gaye Tapha Tine ne ko man kii Modou Lo ne ko man bëreegu maa yow damay bëre yow combat jànq te combat jànq la parce que mënuñ bëre kon tey jii mu dem bëre jeeg Tapha mu jëlee ak Balla Gaye nga xam 3e combat lay wax bu ñii am nañ mun nañ taxaw wax ne carrément Modou Lo mun na fay parce que dynamique yi mu nekk waaye am na ñoo xam waaye ak 3 combats ci jamono ji day soof parce que booy seet Balla Gaye ak
ak Eumeu Sène loolu moo yàq seen combat. troisième combat bi ñu bëri bëgguñ ko. loolu lay problème ñu gis ci xew ba affaire bi daanaka xaw ma yàqu na xaw ma yàquwul daal waaw loolay problème bi bu nekkee loolu dem na ba yegg ci tey da lay wóor a tey jii nii que moom mu jël leene mun na jëli combat jànq bi waaye waaw loolay problème bi loolu moom aajowul bëri naag daan na yooyu Modou Lo moom mooy yor cëgal guyam rek xaw ma mun na xaar Balla kii Eumeu Sène ak kii bu Sa Thiès bu génnee fa mu jël ko mbaa mu jëli Siteu mbaa mu jël mu xaar Tapha Tine kii na tamit ku jël comme moom day noppale actuellement nii moom mooy seet daal. léegi tey combat bi Balla Gaye lu nit ñi di xaar ci moom combat bi ak lan moo ko ci war. non moom xam na ko parce que fi mu jógee la léegi pour mu gën a delluwaat fa mu nekkoon mbaa mu delluwaat fa mu il faut mu confirmer si diggante ak Tapha Tine confirmer bi lan moom mooy fexee jàppaat daan mbaa mu duma daan rek déedéet ku la wax day yomb day neex moom Balla Gaye xam na du yomb de ban Tapha Tine la daanoon 2013 la ko daanoon ndax Tapha Tine ak bii ñaata at ci dot teg ba 2024 nii nii ku la ne day yomb da lay wax da koy nax lu mu defoon na ko yokk. ñu gis ne combat bi sax jaral na ko sax dina day génn Sénégal pour dem préparer ju yokkuwaat doole yokkaat forme ba nga xam te bu jàkkaaru Tapha Tine li mu bëgg def da koy def. physique daal mu ko wër bu ko mënoon ut carrément moo gën ci moom waaw condition physique. Balla Gaye xam nga ne am na ne li nekk ci moom ndoxtu bëreem bi nekk ci moom ak li nekk ci moom ci maanaam làmb li nekk ci moom ci làmb rek bu amee physique normal est-ce que xam nga ne kenn mënu ko ba pare Balla Gaye du xale du mag jeex na li mu magante ay Tapha Tine bëreewul li mu ko magee bëreewul loolu lay problème bi mais état de forme yi muy andi ak dayoo gi mu tolloon ci làmb li mu war a def mooy andi état physique bu doy waar kon di nga gis ñoom ñaar seen combat bu doy bu maanaam combat pànk lay doon pànk waaw loolay problème bi mais bu demee fee ne France jël fa benn poids bi ñëw tamit du baax si moom kon combat bi soxlul poids woon dafa war a physique normal waaw Balla Gaye ko xam ne boo andee physique normal loolu laa mu doy waar lay bëre waaw ba ci booy seet diggante mag Gris Bordeaux bu njëkk bi mu jàllee sama benn booy dama koy wax dama naan ko diggante mag Modou Lo buy taxaw Balla Gaye bii ñu wax ne yàqu na mun na defar waat far yàlla combat ak Modou Lo taxaw mu dem INSEPS léegi ñoom jàpp ni sax Balla Gaye yàqu na waaw mu dem INSEPS defaraat gars yi coow li na kur bi mu ñëwee xoolal li mu bëri ak Modou Lo ak ni mu ak avec la manière mais après man li ma jaaxal moom mooy demaat na toog bàyyee ko ba yaram boobu ñëwaat du yoon déedéet du woon yoon parce que moom maîtrise maanaam xesoon na maîtriser diggante mag Modou Lo bi ba yàlla génne ko ci état de forme boobu noonu la waroon téye si loxoom waaw kon combat yi jàll nii da ngay gis lu garaaw kon day gis lu garaaw lu garaaw ngay gis waaw professeur kontaan naa ci yow waaw ziar nañ bu baax rek waaw gën a ñaanal ñëpp jàmm rek parce que làmb moom daanaka ñun lii moo fi nekk dañuy waaj ànd ak sunuy mbokk mbër mu ñuy bëreel tamit day waaj ànd ak ay mbokkam ñu préparé combat bi mu xawoon mi trop su ñun si préparation xale yi jàppale ma bu baax a baax a baax sama photo yi daanaka booy yàqu si koñ bi waaw fu ne ñu def ko photo loo tax làmb ji gënoon maa ñor bi ñu yeggee suuf sama xel dafa nekk dal sama benn rakk boo xam dafa doon sës si man chaque jour mu Ousseynou Ndiaye di kaana mu décédé le 7 janvier bi waroon nekk anniversaire am jour non laa demee ko moo tax bi ñu yeggee ba foofu takk rek sama xel nekk sama ma ne non beneen waaye kii moom du ma daal moo tax làmb ji mooy ñu yàggoon si ñun ba ni ma ci yàlla di génnee noonu waaw kon nag maa ngi ñaanal waa ñëpp di gën a encouragé sama boy yi ñuy waaj bu baax di wax ne carrément nag ñi nga xam ne ñooy dox combattre yaa nii xam na am na ñuy wax nii waaw buñ pare rek pare sax man maa lañ koy utal waaw maa lañ ko yàgg na waaw loolu gars yi dina ñëw incha allah man kat maa la wax loolu mais ETDR event si gis nga ñëw na de waaw mi ngi bokk na ci course bi génn ci Lac Rose ak Fils de Balla waaw loolu baax na waaw loolu dafa neex ñoom maa leen di xaar sax dafa ñu doon taxawal lañ diggante Modou Dia ak Double Moteur mais man maa leen ci xaar xam nga loolu noonu bu Kandji la n'est-ce pas Kandji na ñëw jël ma loolu ngay wax dara tamit da xool xale bu fresh bu baax boo xam te ne ay mbokkam duñ ko yeb pare na moom sama waay la moom xam naa jaara incha allah rabbi waaw
ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre. gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi